ni xola troisième mandat nga moom ba faw président Macky waaw sénégalais soxna Aïda mooy wax ak yéen king maa ngi leen di xamal ni xola troisième mandat fala force seet naa ko gis naa ko yër naa ko xool naa ko troisième mandat fala force bàyyi xel VAR xam nga lan la VAR xam nga lan la fii Sénégal VAR au VAR vir au vir ba mu yàgg yàlla mi nga xam ne moo may won ma Macky Sall toog ak Marème Faye Sall loola maa ngi ko gise woon ci Abdou Diouf bi muy wàcc benn kees la yor carton bu carré di wàcc escalier yi léegi nag kees googu laa gis Macky Sall ak Marème Faye Sall toog uuf seen ñetti kees muy ñetti mandat loolu récemment muy ñetti mandat barke Seydina Mohamed Selbé Ndom mooy wax ak àdduna bi. Macky dafay présenter. waaw day présenter troisième mandat am nañ ci yaakaar ci yàlla ndax moom mu ngi ci xol bi. oui sama ndey maa ngi gaañu. Macky Sall bu benn doomu adama am xel ñaar sikk sàkkare day bokkam du bokk Macky neex na xat day bokk ci élection yi présidentielles yi. am na ku ma dégg mu ne bu bokkee day gagné de. 17 millions d'habitants yi bu ñu dee woon sax dee. du tee Macky day bokk ci élection yi. ak li mu fi wax lépp.